Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Nous Sénégalais yëpp di leen massaw yéen ñi presse bi parce que lii la nit mënal doomu aadama lii la nit mënal mbokku jullitam mooy mu am naqar mu ñëw mu am bànneex mu ñëw ndax yéen a ñuy gunge ci lépp muy lu neex muy lu naqari moo tax ma teew fii tey ñëw soutenir sama frère Sidi ñëw jàppale ko ci bés bi di ko ñaanal yàlla teggil ko natt loolu rek ñu fi indi waaw. El Hadj yaa ngi woon si biir saa ba lan lay mën a jàppoo waaw nañ ñaan yàlla parce que ñun nangu nañ ni dafa juum ñun nangu nañu ba pare lii leçon la pour ñëpp pour képp kuy artiste muy képp koo xam ne da nga am tur da nga war a gën a moytu gën a prudent gën a xam ni maanaam ñun duñu mayati dara lépp lu ñu def dañu ci topp kon moo tax ñu ngi ñaan ñu def li nga xam ni mooy jéggal ko parce que jeune la tamit mi ngi nekk ci yoonam sunu morom la saa yu ñu amee bànneex dañ koy gis saa ñu amee naqar dañ koy gis moo tax ñun tamit ñu ñëw soutenir di ñaan nag parce que ñaan rek la ñu mën waaw. mais ak charge yi ñu koy toppee tam ngeen jox ne danañu ko. non yàlla baax na nañ ko ñaanal rek yàlla baax na yàlla na ko yàlla teggi nattu bi parce que nattu du wees ñun ñëpp ku ci nekk mën na la dal ku ci nekk ñun yéen ñii sax boo leen dem léegi ku ci amul casque wala ku ci yorul oto mën nañ la jàpp. waaw moo tax nañ ko ñaanal. alors El Hadj question bi ma bëgg a poser mooy gis nañu benn mobilisation boo leen def yéen artistes yi yëpp ngeen ñëw ak apporter seen taxawaay te nekk na loo xamante ni peut-être ñenn ñi daan nañ ko revendiquer. par rapport ak ku nekk ci yenn situation yi mu mel ni dafa am beneen façon boo xam ne moom ngeen di doxalee léegi pour gën a jàppale seen morom artistes yi. waaw xam nga ñun nag du ma la nëbb showbiz moo loo xam ni ci kaw mën na ñuul muy gars yi di defante ku nekk di defante mais kenn yéenewul sa morom lu bon. kenn yéenewul sa morom lu ñaaw ci kaw nag gars yi dañuy showbiz ñi mën nañ ràcc jëmale boor bale ñiy ràcc jëmale boor bale mais ñun entre nous les artistes xamante nañu te yéenante nañu jàmm man loolu laa xam loolu laa gis moo tax tey ñun ñëpp ñu def délégation ñëw soutenir loolu képp la waaw. jaajëf waaw am naa permis. mos nga dawal sans permis. non man sax du ma dawal dañ may dawalal. dañuy ñaan parce que nit bu juumee taxaw nangu na juum na si di léegi ci ay kàddoom mi ngi dëggalaat ni day gone di tut tànk nattu dal ci kawam mu juum te nangu na juum na mi ngi jéggalu yoon kon li ñuy xaar rek mooy yoon mi nga xam ne si di nangu na dafa juum Sénégal gépp xam ne dafa juum ñu tuub jéggalu ñaan yoon mu jéggal ko ñoo ngi am yaakaar ci ne yoon dana ko jéggal incha allah. procureur li mu wax bi mu koy wax maa ngi taxaw maa ngi koy dégg li mu wax lépp dëgg la amul dara lu procureur wax lu mu sos ba lu mu créé ndax amu ci benn intérêt waaye da ngay delluwaat ci juumte booy juum da ngay juum rek bisu daanu la bisu dund la waaye bisu dee la bisu ndam la waaye bisu ñàkk la danoo juum te nangu nañ ne danoo juum Sidi rek juumul tey ku yëngu ci wàllu culture yaa ngi ci biir njuumte bi ndax Sidi drapeau bi la yor bu demee géew ñun ñëpp la yóbbaale ku yëngu ci wàllu showbiz tey juum nga ndax drapeau bi la Sidi yor bu demee ñun ñëpp la yóbbaale mënoon na Sidi te doon culture mënoon na Sidi te doon showbiz kon bu juumte dalee ci kawam képp ku yëngu ci culture ak showbiz bokk nga ci njuumte bi moo waral ñun ñëpp nañu am part de responsabilité jàkkaarloog le juge ne ko ñu ngi tudd jéggal lépp lu juge bi wax dal ko ci kaw Sidi c'est la réalité waaye nag ñoo tooñ ñoo juum nan nu baal nan nu jéggal rek te yàlla tax nan nu baal Sidi xale la te dafa nekk ci yoon te contrat yu bari yàqu na ci diggante une semaine bii te xam naa li may wax ndax damay wax producteur am taat yëpp suba teel damay gisee ak moom damay jokkoo ak moom tey am na ci contrat yu bari yoo xam ne bi ñu yëgee ne Sidi natt bi dem na ci kawam dañoo woote laaj seen xaalis ngir ñu delloo leen seen avance fan ko teg nag ak lan jàpp ak lan yaakaar loolu ñoom la intéressé kon tey Sidi nekkam fii même bu dee une semaine mi ngi yàqu ci biti yàqu-yàqu boobu nag mën naa départ waaye waruñoo nangu mu wéy
ndax ndaw la buy daan dooleem am ndey bu yaakaar ci moom baay bu yaakaar ci moom mu yaakaaru askan lëmb yaakaaru xeetu lëmb boo xam ne moom la ñu yaakaar ci li nga xam ne moom la ñu war a dundee ak moom la ñu war a sagoo ci seen i biir mbokk ak ci seen i biir ànd. am ngeen yaakaar ne kon li ñu ñaan rek waaw am nañu yaakaar parce que jullit li ko war mooy rafet njort tubaab dafa ne il faut avoir une bonne opinion de chacun nit da ngay rafet njort ci sa nawle man tey aw ma lu may def lu dul rafet njort ci ne kat yoon mën na ko jéggal di remercier bu baax Makhtar Diop suba teel perte na 8 kilos diggante bi fi tàmbalee ak tey ndax stressé ndax sonn Makhtar du lekk Makhtar du naan ci bureau avocat yi lay yendu ci bureau avocat yi lay fanaan lépp loo xam ne jàpp nañ ne lu baax la lu ñu war a wax wala lu ñu war a jëf ngir Sidy am liberté Makhtar a ngi ci kon nag maa ngi koy ñaanal yàlla suturaal ko ci xale bii yàlla na yàlla suturaal Makhtar Diop suba teel ci doomam ji yàlla na yàlla suturaal Makhtar Diop suba teel ci soppem bii ci rakkam ji di Sidy Diop may gërëm bu baax a baax nag son excellence président Waly Ballago Seck ndax def na ki taxawaay ba am solo maas président keroog bi nattu dalee ci kaw Sidy dafa rek téléphone am woo ma na ma fan nga nekk ma ne ko maa ngi kër ga mu ne ma xanaa yëgoo li xew ma ne ko dama doon nelaw maa ngi doog a yeewu mu ne ma bàyyi loo jàppoon ci ñëw ci kër ma bàyyi li ma jàppoon lépp ñëw këram mu rek ci téléphone am woo procureur de la république Abdou Karim sàkk ci moom ab njëggal ñaan ko njëkk ngir mu jéggal Sidy mii nga xam ne rakkam la te wax digg yàlla bu Sidy amee naqar da koy bokk ak moom soo amee bànneex da koy bokk ak moom ñu jokkalante ay kàddu moog le procureur de la république Abdou Karim ci suma kanam ma fekkee Ndiogou Mbaye suma seede la may dégg Ndiogou di dégg président sàkku ci moom njëggal tuubal ko jéggalu ko ngir mu jéggal Sidy loolu ma fekkee même ma yeggali ndax li may wax ni dafa am solo même ma yeggali nga baal ma bi jokkoom ak procureur jàllee mu rikkitiwaat téléphone am président Waly ne ma wool ma Makhtar Diop suba teel ma composé numéro Makhtar jot ko ne ko Makhtar mu ne ma naam ma ne ko wul président jox ko téléphone bi ñu waxtaan président waxtaan ak moom tënk ak moom ay kàddu barki dem bi mu ma wooyee na ma ñëwul ñu màggal ma ñëw mu teg ma ci kanam oto bi ñaan dem Touba ci yoon bi rikkiti na téléphone am woo avocat maître Bamba Cissé ne ko bëgg naa nga dugal sa loxo ci dossier bi woo parrain am Doro Gueye ci sama kanam ne ko demal nga assisté Sidy sunu rak sunu doom nga ànd ko njaboot ci Doro ngi ma bàyyi ci biir Doro ngi ci biir honorable député délégué Amar mi ngi ci biir faramaare ni ñu bari ci ñu bokk njabootu Waly ñi ngi ci biir Bafa Gueye mi ngi ci biir kon tey yaakaar naa ne Sidy da xar wi Sénégal ko ànd ak moom Sénégal ko bokk ak moom waaye rawatina njabootu président Waly di gërëmaat bu baax a baax Papa Diouf le leader de la génération consciente ndax keroog ba nga xam ne dugal nañ Sidy ci suuf ci kaaf bi mu war a jàkkaarloo procureur maag Makhtar 7 heures du matin fii lañu fekk ak manager am jékki ak ma góor di Sidy di ñëw di jóge gendarmerie Hann fii la ma fekk ma taxaw Papa Diouf bàyyi na léppam def déplacement def dérangement ñëw teew assisté doomam assisté rakam geste yu mel noonu su ma ko gisee mu nekk ay fait ñu def ko sama kanam. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.